alhamdulillahi rabbil alamin wassalaatu wassalaamu ala ashrafil anbiyaai wal mursalin sayyidina wa mawlana muhammadin al makin wa ala alihi wa sahabatihi wa man tabi'ahum bi ihsaanin ila yawmi ddin. mbokk yi assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. noo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen ndokkeel ci bés bu màgg bii, di ñaan suñ boroom mu fekke loonu koy ataat te nangul nu mboolem lu ñu ci jëf, làqal nu ko fu yàq yëgul. nuy am mbégte ci dajawaat ak mbokk yi tey te nu defoon ko nëga ni daaw fii ci jataay bi. nu am mbégte ci dajawaat ak ñoom jottulente ay kàddu yi laabirante yi war a dox ci diggante taalibe ak moroomum taalibe. mel ni waxtaan bi bu ñu koy tënk dañuy wax ni ab muqaddima la ñuy def, muy laltaay bu néew ci relation bi dox suñu diggante ak sëriñ bi ak njabootam. bu ko defee nag tomb bu njëkk bi di xamle lan mooy itte ak soññee ci. ñaareelu tomb bi dinañ ci leeral lan moo dox diggante itte ak mébét yu bari, mébéti kese kese. ñetteelu tomb bi dinañ ci leeral lan mooy sabab nit ki mën a am itte. ñeenteel bi dinañ ci joxe ay misaal ci borom itte yu kawe yi. foofu nag ñu jeexal ci tëje ko leeral yu gàtt, ay ndénkaan ci mujj gi incha allah. ñu tàmbalee ci bayit yi barkeeloo ko. sëriñ bi wax ne fiika wa fil muxtaari gayyib himmati wa aliha wa addiman na qismati. te sëriñ bi di ñaan suñu borom ni ko na nga jeexal sama itte ci yow ak ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, te kaweel itte jooji te réyal sama cër. nuy sant mbokk yi nga xam ne ñoo organisé lii ak ñi leen wuy si ak ñi leen ci jàppale ci gépp façon jàppale rek, xeetu jàppale bu mu mën doon. ndax yoonu murid da di lu ci nit def defaloo ko sa bopp képp, waaye mën naa ne murid yëpp nga ko defal, wala sax ma ne jullit yëpp nga ko defal. moo tax ku ne amel na la njukkal ci war laa sant. moo tax ñi ko organisé woote bis bii di màggal ñibbi si Sëriñ Tuubaa bi mu jógee ci géej gi. ma ne loolu murid yëpp lañ ko defal, kon du cërub ma sàmba du cërub ma demba, waaye ñëpp ko bokk. kon ñëpp amel ni leen ci ak cant ak njukkal. waaye may wax ni li dox suñu diggante, buum gi takke suñu diggante ak sëriñ bi, takke suñu diggante ak njabootu Sëriñ Tuubaa, mooy buumu cofeel. mu doon buum gu am solo, ndax bokk na ci li gën ci xeeti jaamu yàlla. bëgg ngir yàlla ak bañ ngir yàlla, bëgg ngir yàlla ak bañ ngir yàlla bokk jaamu yàlla yi gën a rëy. ndax dañoo wax ne sunu borom dafa mas a wax yu yonent yàlla Muusaa ne ko waaw ana loo ma mas defal. Muusaa loo ma mas defal mu ne ko yàlla maa ngi julli de, maa ngi woor, maa ngi saraxe. yàlla ne ko assalaatu laka nuur, julli gi ngay julli ak leer la wii del siwaat ci yow. asiyaamu laka junnatun, ni ko koor gi ngay koor ab pakk la bu lay fegal lépp lu waroon a jëm ci yow lu dul noonu. as sadaqatu laka burhaan, ni ko sarax bi ngay saraxe it aw lay la ñeel la, daf lay layal ëllëg. kon loo ma mas defal ndax lépp des faat ci yow. mu ne ko yàlla kon lu may def. mu ne ko ndax mas ngaa bëgg nit ngir man, mas ngaa bëgg ngir sama jëm, ndax mas ngaa bañ ngir sama jëm. Muusaa xamee ci ne kon ndekete kon li gën a rëy ci lu suñu borom soxla ci jaamam mooy mu bëgg ngir jëmam, bañ yit ngir jëmam. kon li dox suñu diggante ak Sëriñ Tuubaa ñu xam li mu doon muy bëgg ngir yàlla. jamono yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa am benn waay bu ñu daan wax ximaar. mu daan naan ab ñorlu, saa bu ko naanee ñu indi ko ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, mu seet la ci war ci ab yar ñu yar ko ñu teg ko. waaye benn bis ñu indi waa jooju am ku ni
kii de yal na ko yàlla rëbb ndax liñ fi indi ci yonte bari na lool yonte bi ne ko bul ko rëbbati ndax kii kat ku bëgg yàlla la ak yonente ñu xamee ci ni mbëggeel bi ngay bëgg ngir yàlla ndekete mën naa tax sax njuumte ya nit di defaat lu bari mën nañ la ko caa jéggal ngir cofeel googu Sëriñ Tuubaa wax ni xubbiya fillaahi wa bughdi fiihi lii aw salaa maa kuntu astafihi sama bëgg ngir yàlla ak sama bañ ngir yàlla day lépp lu ma tànnoon rek moo ma ko may lu ma bëgg rek loolu yi moo ma ko may bëgg ngir yàlla ak bañ ngir yàlla cofeel gi dox suñu diggante ak Sëriñ Tuubaa dox suñu diggante ak njabootam bi cofeel gu ngeen gis fii ci àdduna mu dox diggante nit ñi ak nit ku baax takk ndeer bi moo feeñ fii waaye jëmmu ja ca kaw la nekk ndax ci xadis bu wér yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne yàlla saa bu bëggee ab jaamam day woo Jibril ba mu ñëw mu ne ko sama jaam bi bëgg naa ko na nga ko bëgg Jibril bëgg ko woo malaayika yépp ni leen jaam sàngam bii kat suñu borom bëgg na ko na ngeen ko bëgg ñoom ñëpp ñu bëgg ko ñu doog a wàcceel ko ak xabool ci kaw suuf ku ko gisati bëgg ko ndekete kon cofeel gu nit di sopp nit ngir jëm yàlla rek ca yàlla la tàmbalee doog a wàcc fii ci suuf loolu moo tax sëriñ bi wax ni ahabbanil baaqi fala ulaaqi gayra muhibb yàlla bëgg na ma ba tax du ma gisati ku ma bëggut mbaa xam ngeen ne sëriñ bi ci biir géej gi ci tukki bi tubaab yi ko jëloon sax ngir di ko bundu xataal yii saa suñ borom day dugal ci xolu benn tubaab mu jékki-jékki am ci moom cofeel goo xam ni daf koy liggéeyal nii ko murid saadix yi liggéeyal moo tax mu ne dalla ala kawni al xalil al hibba allah ara man lam yakun muhibba lii tegtale ni ab xaritu bi yàlla ab soppim la mooy du ma gis ku ma sopput ma ni cofeel gi murid yi am ci Sëriñ Tuubaa it kenn nattali ko lu wér ndax Sëriñ Abdul Ahad radiallahu anhu mas na fee wax ne murid yi mën na maa seere seenu murid saadix daal di ndax sëriñ bi bu muy lim meloy murid saadix ne tuuba li abdin muridin saadixin lahum bi xidmatin la wax aw bi xubbin aw hadiyaat boo nangoo liggéeyal nitu yàlla ki murid saadix la boo amee ci moom ak cofeel murid saadix la boo nangoo yëkkati sa alal jox ko addiye murid saadix la mun nag murid Sëriñ Tuubaa yi moom ñett yëpp boole nañ ko boole nañ bëgg ko di ko liggéeyal di jox si addiye kon mën na maa seere ne yéen ñëpp ay murid saadix la loolu si laa def ko wax ma ni benn bis sëriñ Saliou ma toog ak moom mu ne ma sëriñ bi de mas naa ngëbub suuf daal dina murid yi suuf si de ku mu ci dal rek lu la dal yaa ko teg sa bopp waaye nee na ba mu sànnee suuf sa dañu doon jëkkante suuf si di ko lekk ma ne cofeel sopp nit ba àgg ci lay nuru lor sax bu bàyyi ko ci moom xéewal nga ko jàppe ak cofeel féete mënu ko féete ko kon cofeel gi murid yi am Sëriñ Tuubaa leer na waaye nag njariñul cofeel boobu lépp nag lay desiwaat ci kaw ci nun murid yi lay desiwaat ndax yonente bi mas naa toog benn kaw jógee fi la ñu woo ko ca kaw mu wuyoo ko ni mu ko wooye mu ne ko ndax nit bu bëggee ay nit du ànd ak ñoom mu ne ko akay almaru maa man ahaba nit ku ne ku mu bëgg rek moom la ko suñu borom boole ëllëg bis boobu wax nañu saxaaba yi bëgg nañ ci mbégte mu kawe ngir yëg nañu ni sopp nañu yonente bi te gannaaw nit comme sopp dina ànd ak moom rek loolu tawfeex féetewu ko kon cofeel gu nu am ci Sëriñ Tuubaa rek njëriñ li dellusiwaat na ci nun foofu bëgg Sëriñ Tuubaa it dana waral njëggalu ci suñu borom dana waral it suñu borom jubal ab jaam ndax moo ko ñaan te suñu borom nangu na ko dafa wax ne wa kullu man ahabbani aw maala ilayya farzuqhu hudan aw maala képp ku ma bëgg mbaa mu jeng jëm si ci man na nga ko may ak njub te may ko alal delluwaat wax ni ixfir li kulli man ilayya maala wa han yadayhi laa tusaasi maala képp ku jeng jëm si ci man na nga ko may alal te jéggal ko ay bàkkaar suñu borom nangu ñaan googu yi muy deyaaleeg boroomam ca ful ko wax ni yaa man afa an walidi wa ummi wa man yuhibbun yow mi nga xam ne jéggal nga sama wajuru jigéen jéggal sama wajuru góor jéggalaale képp ku ma sopp ñu xam ne kon ñaan gam ñaanoon fee suñu borom nangu na kon njéggal googu yi
ak alal jooji mu ñaan ak njub koo gii kenn mënu koo xañ nit ki ku dul ka dox digganteem ak bëgg Sëriñ Tuubaa ku mënta dox sa diggante bëgg Sëriñ Tuubaa rek mënu laa xañ njëgalu yàlla ko waaye nag murit bu dëggal du fekke fukk mukk fu ñuy waxuma la fu ñuy weddi Sëriñ Tuubaa waaye fu ñu koy nattablee sax mu di fa toog ndax alxuraan li mu wax mooy waxad nuzila aleykum fi lkitaabi an ida samitum ayatillahi yukfaru biha wa yustahzau biha fala taqudu maahum xata yaxudu fi hadiisin xayri mooy yàlla farataal na ci yéen bu leen fekkee mukk béréb bu ñuy weddee kiimaane yàlla yi te du da ngeen a jóg dem jóg leen dem ba ba ñuy dugg ci beneen waxtaan sax bu ngeen toogee ki nit ñuy wax luy tekki ak weddi yàlla jóg leen dem ba ba ñuy noppi ci loolu te Sëriñ Tuubaa ci kiimaane yàlla yi gën a rëy la bokk ndax wax na ne baana li kulli man dafa wilaaya kaw nii li xaalixi baraaya aay wax nañu Cheikh Sidiya Ba bi mu ko taggee ba agsi ci ni innama cheikhu nicmatun anhama allahu biha ayatun min al ayati sëñ bi dafa wax ne bal ayatun bayinatun fii suduri lisina utul alim daal ni du sax benn aaya waaye ay kiimaan bal ayatun bayinatun fii suduri lisina utul ilm man nag bu fekkee njariñul cofeel gépp dafa dellusiwaat ci noonu kon sëriñ bi lan la am ci noonu te dem dafa am benn boroom xam-xam bu ñuy wax Stephen Covey lañ koy wax mu ngi taalif benn téere tuddee ko al aadatu sab'u linnaasi al akthar faali mooy juróom-ñaari jikko yi nga xam ne nit ñi ëpp jeexit ci àdduna dañ koy am dañ koy jikkoo dafa wax ci biir ni ñeenti xeeti relation moo am diggante nit ak nit benn bi mooy relation bi nga xam ne da nga ciy jariñu mu jariñu ci bu ñaareel mooy bi nga xam ne da ngay jariñu mu loru moom bu ñetteel mooy bi nga xam ne da ngay lor sa bopp jariñ ko bu ñeenteel mooy bi nga xam ne yéen ñaar ñëpp ci loru ba ca gën nag mooy bi nga xam ne da ngay jariñu mu jariñ léegi cofeel gi ñu am ci Sëriñ Tuubaa nun la jariña gon lan lañu war a mën a jariñ Sëriñ Tuubaa léegi mat naa lijjanti ma ni Sëriñ Abdul Ahad dafay nettali ci màggalu Tuubaa bu jub si comme ni mu jub si nii muy nettali di wax solo su màggal gi jamono boobu sëñ Mbàkke Madina mi ngi defar jàkka ji ci Daaru Xudoos sa àggagul sëñ Abdul Ahad dafa wax ni jàkka ji sëñ Mbàkke Madina defar tey fi la Sëriñ Tuubaa nekkoon di fi def li i'tikaaf rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam feeñu ko fi laaj ko ànd ak saxaaba yi ànd ak ahlu badar boobu laaj ko lu mu bëgg mu ne ko ñii nga àndal ci laa bëgg a bokk yonente bi ne ko ñi ma àndal de la ci daan boole nit faat na ndax tuur deret moo ci daan boole nit te tuur deret weesu la ci mën a boolewaat nag bari na nit ku dem ba toll fii nga toll ma feeñoo ko nii ma la feeñoo laaj ko lu mu bëgg lu bëgg lu dul lii nga bëgg te bu ñu ko yanee dana dem ba ci biir du ko mën a dékku te bu boobaa dana fa doxe yàqule ba faw te yow nag da ngay sama waay bopp yoo xam ne bëgg lu ma la loolu ñetti weer moo la tee dem xutbu sama bés ni ki tey mënuñu laa tëbal ñetti weer yooyu nga doon xutbu sama nee na sëriñ bi ni ko loolu de baax na lool waaye nag sama gis jéggi na lool waaye tey nag sama ruu laa xamul lu mu attan waaye lépp lu ruu gi attan jom ci attan te yonte bi ne ko ruu gi yow yàllaa ko warloo foofa la sóoboo yoonu géej gi mu wax ni yoon woowee ba mu tàmbalee am na juróom-ñaari at yu tegal yoo xam ne bés bu set danañu ko teg ci ab nattu ak i coono lu ko fàttiloo nattu démb ba mat juróom-ñaari at yu teg dem juróom-ñett lépp mu di ko muñ bi mu demee ba nattu bi jeex nag dañ ko xam ne ko mbooleem bani Israël ku ci ne amoon nga këru aljanna ak këru safara seen këri aljanna yooyu bés ni ki tey jox nañu la ko mu ne yonte bi def naa ko addiyee mu ne ko déedéet dara du jógee ci man di disuwaat ci man Sëñ Tuubaa kon téyel dencal na ko ba bu ëllëgee kuñ ci dimbale mu xam dañ ko dimbale foofee nag Sëñ Abdul dafa wax ne Sëriñ Tuubaa nee na li mu bëggoon ci murit bu ne mooy bés bu ñu àggee ba malaa'ikatul muqarraboon yëpp teew malaa'ul a'laa yëpp teew bu ñuy tudd ba tudd turu Sëñ Tuubaa ay nitam ñooy jóg di nat di feesal di nat di feesal di nat di feesal bañ ni waaw ana ki nga xam ne ba ñu tuddee aw turam ba tey ay nitam ay jóg ne te moom jógagul mu ni Sëriñ Tuubaa nee na foofee la bëggoon murit bu ne féete ko fa ku ko fa féete ku ne na nga xam ne féete nga ko fépp mooy sagal ko ëllëg ci kanamu yonente yi ak wali yi ak malaayikatul muqarraboon ku ko fa féete na nga xam ne féete nga ko fépp ku ko fa féetewut nag na nga xam ne féete woo ko fenn ba ci boo amee aljanna sax àjjanay gàcc nga kon murit bi jamono bu ne nay góorgóorlu pour am fu mu féete Sëriñ Tuubaa ci góorgóorlu
kon suñu digganteeg Sëriñ Tuubaa li ci gën a li ci war mooy noo yor ci comportement jikko joo xam ni danañ doon sagub Sëriñ Tuubaa loolu moo ci jëkk te mooy li borom Daaru waxoon sëñ Fallu ko wax ni sunu bàyyi ci yàlla daf noo jàngal ba nu ni ar mu yar nu ba ñu ni nër mu yeenu ba nu ni jar kon murit bu ne soxla nañ ci moom loolu soxla nañ ci moom jàng ba ni ar yaru ba ni nër yow ba ni jar loolu dafa doon sagub Sëriñ Tuubaa te damay wax jamono bu ne ni lu ne nag ci àdduna lu ngeen gis nag moo ko marchandise yi ñu jaay ñooyam yoonu murit ku ko bëgg a wane maanaam ni moo marchandise mooy wane ñooyam da nga koy defar ba mu rafetin woo xam ni ku ko gis dana am xëy na mu jënd ko bu amul xëy na pour jënd ko it du ko bañ bokk au moins du bañ koo bañ waaye lépp marchandise la dañ koy exposé kon jamono yaatu ku ne rek da ngay jël marchandise mi nga yor exposé ko wane ba xam bu nit ñi bëggee jël bu ñu bëggul bàyyi waaye jëlul sax xuloo jëlul xeex jëlul xeet jëlul comme ni sëriñ bi waxee murid bu ne dafa wax ni wàcc xal loolu damay wax jamono dama doon wax ni léegi li baaxoon ci bis yu mel nii ñu jël shaar bii sëriñ Tuubaa wax wàcc xal xuloo ba naa xalaat tawaadut suñuy xol na nga ko def muy bëggante bilaa taxaasumin bilaa tanaazuin wala taxaasudi waaye xëccoo duñu ko def duñu eñaanante duñu xuloo duñu wanante gannaaw duñu bañante duñu fañante ma ne juróom yooyu matoon nay jël di ko traduire ci làkk yëpp di wane ni lii mooy suñu programme yi loolu am solo la ci bis yu mel nii pour ñu jàngal ñi ci des li ñu nekk ma ni ngir ñu sagal sëriñ bi ak féete ko fenn dafa am lum nu woon lu am solo ci adduna mën naa ne adduna lu fi mas a jàll loo ko jàll bu dee kenn nit ku jàll loolee moo la jàllale bu dee société bu jàll loolu moo leen jàllale te sëriñ bi bu yàgg ba muy sos mu tariixa bi ci loolu la ko fondé woon loolu mooy lan mooy itte jooju moom la sëriñ bi fondé tariixa bi yar ci ak njabootam yar ci magi tali bi sëriñ Abdou Samad ñii ñu cërale bis bi tey muy doomi sëriñ Touba sëñ Cheikh naa ngi dana leen ci leeral li ci war a leer waaye dama ne itteem tax na li mu dund ci àdduna bëriwul ndax xam naa ne sorewut ak suñu soxna bu ab gane àdduna ay 1918 su ma jumul fanweeri at ak benn la dund te lépp lu ñuy taxawal na ko kon kooku doy na exemple ci itte ju kawe yi ñuy bëgg a waxtaane nii kon itte jooju lañu bëgg a jàngat ñuy wax ne dogale yàlla yi suñu borom dafa am lu muy dogal loo xam ne yoonu doomu aadama nekku ca nit mënu ci dara dafa am dogal yoo xam ne yoonu nit néewu ca muy nit ki fa muy juddoo yoonu néewu ci daa jekk ci gis bopp ne foofu la bokk nit ki fa muy ba mu bokk këriwu ko sosu ko itte mayu ko dafa jekk ci gis ci bopp noonu rek gàttaayub nit ki ak guddaayam ak xeesaayam ak ñulaayam ak rafetaayam ak ñaawaayam loolu yoonu doomu aadama néewu ci loolu mooy dogal yi nga xam ne suñu borom daf koy dogal te yoon nit néew ci waaye dafa am yeneen dogal yoo xam ne daf koy teg ci pas-pasu nit ki ak itteem dogal yooyu muy dogal nag te teg ko ci pas-pasu nit ki ak itteem nga xam ne sabab lay am kooku nu nit ki amee itte rek noonu lay amee résultat nu mu ñàkkee itte noonu lay ñàkkee résultat loolu daf ma xamee jamono bu ne lu mel ne sàkku xam-xam ak jaamu yàlla gu bari ak wàllu commerce moo xam da ngay bay moo xam da ngay sàmm moo xam loo mën di def ci àdduna di ko lijjanti am na ci yoo xamante ne ittey nit ki moo koy jàllale fu mu àgg moo ko fa àggale ak ñàkk ittey nit lu mu ci ñàkk moo ko xaj yooyu dafa mat di xam itte nag dafa dikk lu bari ci mbindum Sëriñ Tuubaa mu di ko tudd Isaa day wax day tagg saxaaba yi ak sëriñ su jëkk si ci itte ju kawe di wax ne kullun lahu himmatun yarqa biha abadan ila azizin muizzin zi futuhat kenn ku ne ci ñoom day am na itte ju kawe yoo xam ne ci lay jaar ci itte jooju pour àgg ci suñu borom Isaa sëriñ bi di melal boppam ci ñàkk itte ci ni ko ahlu tasawuf baaxoo defe muy toroxlu seen diggante seen borom di wax ni tanaamu ayni wa qalbi kulla azminatin wa himmati lil maali gayru murkinati sama xol ak samay bët yi jamono bu ne day nelaw te samay itte mës sa jóg mukk jëm ci sàkku yu kawe mu wax ko ci anamu toroxlu sëriñ Mouhamadul Amin Diop Dagana ci Irwaa Nadim dafa wax ne kenn ci kilifa yi suñ sëriñ si ku ma doy moo ma nettali noonu la wax
ne sëriñ bee ko ni su yonente bi dafa waxanteeg moom jahran ne ko rabbi asxaabaka bil himmati sa taalibe yi na nga leen yar ci itte wala turabbihim bi darsi kon jàngale xeetu yareen la waaye sëriñ bi dafa jël itte mooy xeetu yareen la booy fene loolu lan mooy itte nag daa mati leer daa war a leer mu mel ni yàlla ci boppam it dafa digal yonente bi ni ko ñi am jom ñi ëpp jom ñu di leen ulul azmi mooy borom itte yu kawee ci yonente yi na nga amee jom nañ amee woon jom fasbir kama sabara ulul azmi minar rusul borom itte yu kawee ci yonente yi nañ amee woon jom di muñ na nga amee jom noonu loolu yàlla moo ko digal yonente bi sama yàlla di ŋàññi ñi ñàkk itte di wax ne wala yaatuuna salaata illaa wa hum kusaala saa bu ñu ñëwee di julli si ak taaya la ñuy indaale wala yunfiquuna illaa wa hum kaarihuun bu ñu demee bay financé seen àll ci ak ñàkk sañ ba ñu ngi koy def waaye neexu leen kon loolu yi sëriñ bi wax ci itte ak noonu yàlla digale yonente bi mu topp ulul azmi mina rusul ak noonu mu ŋàññee ñi ñàkk itte laaj na ko ñu jàngat lan mooy itte mooy lan dëgg mooy lan bu ko defee bu ñu koy jàngat am na benn borom xam bu ñuy wax Ibnul Xayyim dafa wax ne itte dañ daan wax ni mooy njëlbeenu murit bala moo am iraada xëm mu lay jëkkee waaye nag ginnaaw bi altasab dañu koy jagleel ni mooy yemukaayu iraada kon sëriñ bi mu ñëwee fekk na nit ñi di jàng alxuraan di jàng xam-xam di jaamu yàlla waaye itte ji mu leen jàng nag mooy nañ weesu ay wax te sóobu ngirum jëf kon itte bu ñu ko waxee mooy ni sëriñ bi àndee woon ak murit di jëkkee mooy jiitu di dox ñu topp ci naaw jàpp ci seen loxo ñuy dox moo tax sëriñ Saliou di ko leeral bu gàtt di daan wax ne yoonu murit du yoonu dem leen ma ñëw waaye yoonu ñëw leen ñu dem la kon itte bu ñu ko waxee ndeke mooy sóobu jàpp ci loxo nit ñi ngeen ànd dox dem lu ma itte mooy li nga bëgg nga taxaw temm ci lu la ko may loolu la ñuy tuddee itte boo defee nag itte di ñaar dafa am itte ju kawe ak itte ju suufe ju gàtt lan mooy itte ju kawe mooy lu mën a doon nga bañ a bëgg yu ndandowaan yi bëggal la ca kaw bu ñëwee ci ab société bul bëgg a doon lenn lu dul directeur bu fekkee ne dangaa ñëw fekk ñuy xëccoo am réew bul bëgg a doon lenn lu dul président naka noonu bépp martaba bu ñuy sàkku ci yàlla bul sàkku yi ndandowaan yi seetal li ci gën a kawe te jombut nga sàkku loola ci yàlla léegi nag maraatib yi ñuy am ci yàlla liñ ci xam ak nubuwa moo ci gën a kawe muy mursaloon yi waaye bu ñu jàllee siddiq moo ci topp te siddiq boobu góor mën na ko nekk jigéen mën na ko nekk kon yàlla xañu ko kenn kon nit kuy sàkk ku ne seet li gën a kawe ci li ñu war a sàkk nga sàkk ko loolu la ñuy tuddee itte ju kawe moo tax yonente bi ne noonu bu ngeen dee ñaan yàlla ñaan leen ko firdawsi ndax firdawsi moo gën a kawe ci aljanna ida saaltumullaha fasaluhu l firdaws al a'la kon borom itte ju rëy dëgg mooy ki nga xam ni lu mu doon du bëgg yu tuutaane waaye li ci gën a kawe lay seet mu dëgmal ko bëgg ko nag lu ko ca fekk baax waaye itte ju suufe mooy itte yii nga xam ni maanaam mala yi ci lañ nekk damay wax ni nit li fekk itte mi ngi ko aj ci lekk naan ak defar kër gu rafet ak fexe ba saytu ak njabootam di leen faj ak aar na xam ne weesuwul matlaw picc yi ndax picc yi danañ fexe ba lekk danañ fexe ba naan danañ fexe ba defarum tàgg pour aar seen njaboot kon nit soxla nañ ci moom mu am itte bu gën a kawe boobu na wees foofu loolu la Sëñ Tuubaa soxloon ci ay muritam Mutanabbi benn waykat ne ne isa gaamarta fi sharafin marumin fala taqna bi ma duna nujum boo demee bay rey sa bopp di wut tedd nga fexeel ba bu fekkee ci kaw nga jëm daal bul taxaw mukk te ëggoo ci biddi gi seetal ya ci gën a kawe nga dem sàkku ci loolu rek waaye diggante bul ci sol fa taamul mawti fii amrin xaqirin ka taamil mawti fii amrin xasim ndax ka dee moom bu xase ba ñëw nga doon sàkk lu kawe ba dee ci ak ngay sàkk lu tuuti ba dee ci ñoom képp moo tax wala fi di wax ne kuy dee ci àll na la gaynde rey mooy da ngay seet li gën a kawe nga bëgg ko ba loolu see fekk li yonente bi di soññee jamono bu ne ci itte ju kawe di wax ne yàlla day li mu gën a bëgg mooy mbir yu rëy yi waaye yu suufee yi da koy bëgg jullit bu am itte ju kawe nag ñetti mbir lay boole ci ab doxam day xër première fois ci njariñ waxuma njariñul boppam de li wala fi wax naan njariñ loo fekkee loolu lépp ñàkk itte gab lay def ku am itte day fas yi njariñ am même bu ko fekkee lu baax
lépp luy jariñ doomu aadama yi ci seen adduna ak ci seen alaxira nga di ci yëngatu même boo ko fekkewul baax waaye boo nee njariñ loo fekkee boo ko neta fekkee génn ci loolu ñàkk passion ñàkk itte rek ma ne borom itte buy dox ñetti mbir dana ko boole day xër ci njariñ dimbali ko yàlla ak ñàkk tayal ñàkk décourage ñett yooyu ngay boole la ngay sàkk doog mën a ndax fi mu toll nii ñett ngi yoo xam ne ñu ngi waaye bokkuñ itte bokkut ak farlu bokkut ak jom ku ma xamee ngeen comme de ñett yi itte ak farlu ak jom bokkuñ itte mooy nga seet lu kawe nga acc sa itte soxla ko farlu mooy nga jox ko la nga mën lépp ci temps ak ci coono ak ci finance pour jot lan mooy jom jom mooy la cay metti nga di ko muñ lu metti metti nga muñ kon bokkuñ te loolu nag la ñu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam digal mooy ihris ala ma yanfa'uk wastain billahi wala ta'jis mooy na ngay farlu ci lu lay amal njariñ tey dimbali ko yàlla te bañ a tàyyal bañ a découragé kon ki am itte ju kawe ngir mu àgg ca itteem joojee fokk mu boole ñett yooyu fokk mu dimbali ko yàlla fokk mu farlu fokk mu muñ bu loolu lu àgg te itte ju kawe nag mbooleem ñi ma sa jàll ci àdduna mbaa ñu taxawal fi dara itte ju kawe ji la yem ba taxawal ba ci réew yi ñu nekk rek réew tubaab yi rek lépp lu ñu taxawal ci àdduna itte moo leen ko taxawal moo tax damay wax ni jullit bi ñëw fii ci réew tubaab yi dafa dund am na ñaari mbir yu ñu ko sant muy na indi jikko jëm yor bañ xeemeem ko ngir mën ko jël waaye na seet lañ fa rawee mu jël ko yóbbaale mooy tam yóbbu ko fële muy itte ju kawe jooju dañ ko war a jàngee ci ñoom indil leen nit pas-pas bu rafet te itte ju kawe moom borom itte ju kawe mooy fekk nit ñi di nelaw mu yee leen bañ xam ne fii ñu nekk baaxul dañ ko war a weesu itte ju kawe mooy tax nit ki kenn nit képp dem ba mel ni mbooloo mën a wecc junni nit inna ibrahima kaana ummatan qaanitan lillahi hanifan wa lam yakun minal mushrikin ibrahima sunu borom dafa wax ne ab nation la aw xeet la te léegi kenn la waaye itteem ju kawe moo tax mu mel ni mbooloo wa qiila rubba rajulin ka alfi wa rubba alfin qiimatan ka uffi am na benn waay boo xam ne dana taxawaay junni nit waaye nag mën ngaa jël junni nit yoo xam ne it boo leen doon peese ñoo seroñee kon loolu mooy itte ji ñu doon wax lan mooy itte dëgg mooy itte loolu mooy itte tomb ñaareel bi mooy lan moo xaajale diggante itte ju kawe ak mébét yu bari itte ak mébét ndax gis nañu ahlu tasawuf di tagg borom itte yu kawe gis nañu leen ñuy ŋàññi mébét yu bari gis nañu leen ñuy ŋàññi itte ju suufe gis nañu leen it ñuy tagg gàttal ay mébét kon léegi lan moo xaajale diggante itte ju kawe ak mébét yu kawe lan moo xaajale diggante ñàkk itte ak gàttal ay mébét loolu daa mat di jàng jamono mu mel ni itte ju kawe bu ñu ko waxee mooy li la tax li nga bëgg nga seet li gën a kawe nga aj ko ci ba noppi nag buur jëm ca mébét nag bu ñu ko waxee bu ñu nee mébét lu ci ëpp moo ko adduna ñooy lëkkaloo mooy nga yemale ko adduna képp gàtt itte lay tekki ñaareel première fois ñaareel bi mooy mébét ki koy def lu ci ëpp du jóg dox mètre pour am li mu bëgg day bëgg a toog di mébét rek lu nit am mu jàpp war na ko am te yëngutu ci kon itte ak mébét bokkuñ mébét dañ koy bañ itte nag lañ soxla ci nekk moo tax yonente bi ni al kayyisu man daana nafsa ke muus mooy ki not bakkanam wa amila lima ba'da al mawti te jëf ngir ëllëg wala ahmaqu nag man atba'u nafsa wa hawaha wa tamanna al aman ki nga xam daa dof nag mooy ki nga xam ne day topp bakkanam ba noppi lépp luñ bëgg lu ñuy am mu jàpp ni war na ko am kon mébét mooy di bëgg rek ànd ak toog di xoole itte mooy li nga bëgg nga ni ñoo ket taxaw fas yéene mu taxaw moo tax mébét yu gudd ak xër ci àdduna yonent bi da koy faral di boole di wax ni ñeent ngi yoo xam ni ak texee di lay teg muy wow bët nit ki dem ba bëtam wow dootul dara mën a tëggante ak rankoñam loolu nee na ak texee di la ci nit ki naka noonu xol bu wow naka noonu mébét yu gudd ak xër ci àdduna yëpp nee na ak texee di lay teg ci nit ki day sonal nit ki waaye nag ñaari mbir ngi mat xam ne àdduna ak alaxira lan mooy àdduna ak lan mooy alaxira àdduna aw yoon ndaw ñuy romb di jàll alaxira mooy dëkkuwaay bi nga xamante ni mooy saxwaay fa la nit ñi jëm jullit dañuy bëgg rek xam-xam bépp mu tënk ko xam ni àdduna ab jaarukaay la alaxira fa la jëm mooy dëkkuwaay booy fee nag ci kaw noonu mu xamee ni fii aw yoon la fee ab dëkkuwaay la muy jëfe noonu jëf lu tax ni da ngay jëf ci aw yoon woo romb di jàll
lu toll ni li nga soxla ci dëkk bi nga jëm nga di ko liggéey pour mandat ko mu dem foofu waaye nag liggéey ngir àdduna ak liggéey ngir alaxira yi daa ma tax xàmmee nag tuuti ndax liggéeyu àdduna mooy buñ ne àdduna mooy commerce ndax mooy bay ndax mooy sàmm ndax mooy jàng ndax mooy nangam ndax loolu mooy liggéeyu àdduna buñ ne liggéeyu alaxira ñu ne kon mooy dem kàbbar di julli di woor di jàng alxuraan yor doolu xasida di sikar ndax loolu mooy jëfi alaxira ñu ne déedéet jëf ji ngay sàkku àdduna même jëf ji mooy yoon wi lay yóbbu ci alaxira fi tam amut ñaari yoon amut yoon woo xam di naan yoon wee moo jëm ci àdduna yoon wi moo jëm ci alaxira wenn yoon wi moo jëm ci àdduna moo jëm ci alaxira kii dafa gàttal ay itam yemale ko fii kii guddal ay itam jëmale ko fële waaye duñ ne rek àdduna nga ne kon ba ci xëy dem ci marché ba di liggéeyee sax mbirum àdduna la déedéet bu jàpp mbirum àdduna la jàppal ne yoon woowu ngay wutee àdduna ci la ñuy wute yàlla demal ci marché ba commerce am demal nga bay demal nga sàmmi fexeel ba am alal fexeel ba am xam-xam ba noppi nag sa hëdëf na doon ngërëmul yàlla mooy loolu boo ko fabee na nga ko wutee ko ngërëmul yàlla te loolu it lañ gis magi murid yi ak doomi Sëriñ Tuubaa yëpp sóobu ko ndax ku ne xam ne ni gor suuf su yaatu jënd matériel ci lu jege milliard jël alal ju bari investir ko dara loolu donc Sëriñ Tuubaa loolu la gis suñu réew Sëriñ Saliou bokk jamono jaay dafa jóge jënd ñaar téeméeri tracteur ak nangam te wutu ci lu dul ngërëmul yàlla te kii wut àdduna noonu la ko wuti mooy kon yoonu àdduna yi ak yoonu àllaaxira yoon la ñu wute mooy pas-pas moo dox ci diggante bi pas-pas waaye jullit ak yéefar it wuute ba tey nu ñuy doxee ci ginnaaw bu pas-pas bi jàllee muy yéefar bi day dajale alal ak nu ñu ko mën a dajale nañu koy taxan guddi jullit bi dañuy soxla ci moom buy wut alal mu sàmmoonteeg yoon wa yàlla bëgg nga wute ko alal damay wax jamono bu leen ne sénégalais dañoo am mbaax lool tane lool am jikko ju rafet ci lañ gën a bëgg mooy am alal ba terale ko nit ñi teraanga rek lañ soxla loolu moom day jikko sénégalais bu ne ku ci wut alal ku ne la la gën a ñor mooy am ko ba terale ko nit ñi waaye nag lu am solo lu mat a bàyyi xel te ñu bari duñ ko bàyyi xel mooy ne yàlla bari mu laa laaj ëllëg foo dugal alal da lay jëkk laaj foo ko jëlee ba noppi bu boobaa nag léegi différence boobu nag mooy am diggante jullit bi ak yéefar bi yoon def dafa wax ne kenn du poussé ci kanamu yàlla te du laaj na la ñeenti mbir sa dund bii ci lan nga ko jeexal sa ndaw ci loo ko jeexal sa alal foo ko jëlee ak foo ko dugal waaw yooyu daa ma di bàyyi xel di bàyyi xel ci ne dëgg la teraanga jiñ bëgg ñun ba tax ñu wut alal waaye du caagee ne noo ko wute baax ndax yàlla wala mën a laaj fi nga ko dugal da lay jëkk laaj foo ko jëlee mat di bàyyi xel toujours nag waaye ma ne jullit bi dajale alal sonn ci lool ay at ba dajale ay milliards te milliards yooyu mu mën ko financer ci genn ngoon kooku danañ xam ne wututoon adduna la mu doon sonn ngir adduna du woon pour adduna waaye pour yàlla la da doon wut ngir lum wasila bu mu jaar pour wut ci gërëm yàlla mag ñi toppoon Sëriñ Tuubaa di leen sonn di daan bay di commerce lu ne def nañ ko te jubluwuñ ci dara lu weesu saa bu sëriñ bi soxlaa rek ñu mën a taxaw ci itaab yooyu itam yooyu kon lañ doon sonn du woon pour adduna waaye pour ngir wut ngërëm yàlla moo tax ñuy sonn ci adduna kon adduna seen adduna jën doon wut du pour adduna waaye dañ koy wut pour ngërëmu yàlla ma ne bu fekkee yoon wi ngay jaar pour am koom yoon wi ngay jaar pour am personnalité pour am alal am pouvoir bu fekkee yoon woowu yi dàqoonti wut ak yoon bi suñu borom rëdd jullit bi daf ko war a sóob na wut alal na wut pouvoir ndax waaye saa boo demee nag ba yoon bi ngay jaar wuute ak yoon wi yàlla rëdd bu boobaa nga des doon ak faqiir ñàkk yoroo dara di yalwaan sax moo gën bu boobaa nga des néew doole lool ñu la dimbale moo gën ngay jaar ci yoon woo xamante ne boo dajalee da ngay dajale ba noppi daan yàlla dala ciy fekk ëllëg kon doole ji wut ko farata la ndax yonente bi nee na jullit bi am kattan moo gën te moo gënal yàlla jullit bu néew doole daan ñoom ñëpp nag baax nañ waaye nag kee moo gën te nag suñu borom dellu wax ne wa a'iddu lahum mastata'tu min quwwa lu ngeen mën ci kattan rek na ngeen ko préparé pour seen diggante ak yéefar yi te ku ne xam na ni alal doole la pouvoir doole la xam-xam doole la kon jullit war naa wut alal ngir am doole war naa wut pouvoir pour am doole war naa wut xam-xam pour am doole xam-xam bi bul ko yamal rek ci xam-xamu diine xam-xam bi yëpp dañ ko soxla ngir jàllale diine am na ku ñuy wax Fathallah Goulam ci Turquie gi la nekk xidma bii la jël di ci dox am benn taalibe mu tabax immeuble bu mag
mu seet si ko ne ko waaw immeuble bi baax waaye nag boo ko defoon mu jiitu jële ëllëg dina baax yabal ko mu ne ko nu ma koy def mu jiitu ji ma ëllëg mu ne ko da nga koy def ab jàngukaay doomi jullit di ci jàng pourtant immeuble boobu jànguñu fi alxuraan jànguñu fi hadiis xam-xamu technologie bii dañu fay jàng waaye doomi jullit yi lañ soxla mënuñu ko ñàkk lañu jàngale foofu loolu lépp nag di ko xam ci liggéey yàlla ci baax xam ne liggéey yàlla jërul nga doon ab médecin bu jàng toxoo ci ne kon naa dem jàngi alxuraan jërul nga doon ab baykat bu jàng toxoo ci naa dem ci càmm loo nekk rek foofa soxla yàlla soxla ko mën nga caa liggéey moo tax sëñ Modou Moussa daan wax ni yoonu sëñ Tuubaa ci ñeenti mbir lañ koy liggéeyal ba ci jëkk mooy borom alal ju liggéeyee alalam ju lew te bëgg koo def ci yoonu yàlla alal joojee sëriñ Tuubaa soxla na ko ci biirum liggéeyam ñaareel ba mooy ndaw lu am kàttan te dooleem jooji mu bëgg koo jeexal ci yoonu yàlla doole jooju sëriñ Tuubaa soxla na ko biirum liggéeyam ñetteel ba mooy ku am xam-xam bu sell bu rafet te xam-xam boobee mu bëgg koo jeexal ci yoonu yàlla kooku sëriñ Tuubaa soxla na ko ci biirum liggéeyam kon soxla nañ ci xam-xam soxla nañ ci alal soxla nañ ci xel mu rafet mooy ñett bi am ku am xel mu rafet te bëgg koo liggéeyal yàlla xel moom yi sëriñ Tuubaa soxla nañ ci biirum liggéeyam kon yii lu ci nit am rek mën naa toog fa mu toog liggéeyal ci yàlla ba am ngërëmul yàlla moo tax jërul sax déplacé jërul tuxoo fenn dem ci leen waaye nag itte ju kawe dëgg mooy bul aj fenn sa itte fudul ci yàlla sab dox bul taxaw mukk te agoo ci yàlla Ibnu Xayyim day wax ni itte ju kawe dëgg mooy nit ki aj itteem ci yàlla di ko sàkku bu dëggu te sellal borom itte jooju nag du mën a tee def ndànk du mën a tee muñ te amul li mu bëgg waaye nag danaa am li mu bëgg am gu gaaw ngir ku noppalu bu dégg ba ci suba ngoon di wut li ngay wut fukk suñu borom mën a te yàlla ku neex a wut la moo gën a yomb wut àddina fi mu toll nii ndax Sëñ Tuubaa dafa wax ni addunya mudbiratun laa yudrikuha talib wal axiratu muqbilatun laa yafutuha harib mu ne alaxira adduna dafa wane ginnaaw di daw kenn mënu ko dab dax alaxira dafa dégmal di ñëw te kenn mënu ko daw ba raw daa ne walaakinna aksara naas laa ya'lamuun yàlla it wut ko moo gën a yomb wut àdduna ngeen dafa wax ne man ataani yamshi ataytuhu harwalatan képp ku dox jëm si ci man ma ñukk pour gàttandu la gàttandu yàlla nag ku ne ci noonu boo ko seetlu da nga ko gis ngir ku ne da nga xam ne li nga def si diggante si borom dimbalee na la taxawoo na la aare na la noo xam ne da nga xam ne lii jëfoo ko ndimbalam la mooy gàttandu googu yonent bi sama wax kon ki gën a kawe ci nit ñi itte ëpp ci daraja mooy ñi nga xam ne seen bànneex dafa nekk ci xam yàlla ak sopp yàlla loolu nag danañ ci xam ne ittey Sëriñ Tuubaa ju kawe ndax dafa wax ne dépp ma doon gone walam azal munsu xaqaltu taaliba maarifatan billahi jalla ghaiba musuma dañ bu ma xelloog léegi di sàkku ak xam yàlla fa jultu bayna al ulama wal awliya may wëreelu ci diggante borom xam-xam yi ak nit yàlla yi yëpp rek ànd ak sama yéene ak sama jëfe samay wax lépp ngërëm yàlla loolu rek laa soxloon ak xam ci loolu it la yar ay doomam yar ci magi murid yi murid bu ne it mu digal la itte ju kawe jooju ndax dafa wax ni ab murid wër te bëgg lu dul ngërëmu yàlla isil murabbi laa yuridu abada xayra rida rahmani haysu xasada suñ bay jaxat di wax ne xarit yàlla yombul te moo am njariñ wutal yàlla yow mii ba dee mbaa nga am li tax yàlla yombul ku koy wut te am ci lëf soxla doo am ci moomus ngërëm dalay woon mayam yépp te yër sa xol mooyul dëgg muy gis ci sa xol mbañam te foo gis ku saytu yëfam kat na lay gënal ay yëfam ngir ku ne gën yëfam te ak may lu rëy ci xol ak ci bët jarul dëpp kuy dëpp ndamam amul fenn foo xam ne yàllaa fay am amul fay mayam yam yëraleew tigam muy jàngale ñàkk ittee ni xarit dëgg yow bul defu tëddkat ndegam bëgg ngaa def nitu tedd nga ndegam bëgg ngaa tedd bul tedd yow te woppoo bu wér ndaxte kuy faaxu nga bàyyil faw biddanti te yeewu njël ku dul yeewu njël kat du jot cant ga na nga yeewu yow jëkk waxtu fajar di fàggu yi ngërëm nag ba jot noddu ga te boo dee nelaw nag ba waxtu fajar nga jóg yeewu dem julli biddanti nga nelaw lekk wax néewalal yett yii te boo néewalee yett yii kat nga nelaw tuuti wax tuuti mos tuuti nii la dak yëpp daa def ba far ndomba defal nii ma wax mbaa nga jëbbal sa mbir ka def nii ma wax kon ba tey wàcc nga ku dul gis te jox ab tumam kay gisit du loolu neefaa ko yow yegg nga kon ñoom dégg nañ njàngaleem Sëriñ Tuubaa ba di ko jàngale waaye nag tomb ñetteel bi kon lan mooy sabab nit ki mën a am itte ju kawe ba ci jëkk mooy xam-xam ndax nit mënta bëgg lum xamut mënta aj itteem ci lum xamut moo tax yàlla digal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko na ngay sàkkoo dolli ko xam-xam waxul rabbi sidni ilma
jàng alquran di ko settantal dana tax ittey nit ki kawe jàng siira yonente bi histoire yonente bi sallallahu alayhi wasallam di ko settantal bu baax mën naa kaweel ittey nit ki jàng doxiinu nit ñi fi mas a jaar ba taxawal fi lu leer nit ñu mag ji di jàng seen histoire di ko xam di ko settantal dana tax nit ki mën a am itte Ibnu Xayyim day wax ni day wax ni téere yi ñu waqfu ci école bi ma nekk yër naa ko mat na juróom benn junniy téere ma yër lépp waaye la ma jox mooy itte ji ma xamee ci mag ñoo ñu doon taalif téere yi ak nañ góorgóorloo ci am jàng ak nañ sawara ci ak jaamu yàlla dafa tax li ma nekkoon lépp ma xeeb ko lii nit ñi ma jamono te nekk it ma xeeb ko moo tax jàng seen histoire dana tax nga xam fi nga toll yow pour mën a gën a góorgóorlu naka noonu ànd ak borom itte ju kawe dana tax a kawe dana maye itte ju kawe day fekk ko am itte nga ànd ak moom dana kaweel itte ndax ak tayeel day wàlle saa boo fekkee ñu gën a tayeel ci àddina nga dëkk ñoom di roy ci ñoom mètre doo ko dox da ngay tayeel day wàlle comme ni itte di wàlle itte ju kawe ak farlu day wàlle ndax boo tëdd nag ay nit di tëdd ak ñoom di fanaan ak ñoom ñuy def 3 heures du matin ñu jóg di kurkuri jàng alxuraan jàng xis de bu ñu xëy ni si bu dem liggéey yow ngay nelaw ba fajar dana mujj sa xel mii moo lay yàddal sa bopp nga ne lii ma nekk dëgg booy jóg di leen toppandoo doo ko tey moo tax ak taayal day wàlle itte day wàlle moo tax ànd ak borom itte yu kaw yi bokk na ci liy maye itte te suñu borom dañoo digal ñuy tànn ay àndandoo yaa ayyuha alladina amanu taqullaha wa kunu maa sadiqin na ngeen ragal yàlla na ngeen ànd ak way dëggu yi yonente bi dañu daan digal ñuy tànn àndandoo ndax nee na bul ànd ak kuddul ab julit saw ñamit fexeel ba bu kenn lekk kuddul ku ragal yàlla laa tasxab illa muminan wala yakul taamaka illa taqiyun waaye nag ngir nga xam aji dëggu jooju la yàlla di tànnandoo ne la da nga ànd ak moom ngir nga xam aji gëm jooju la yonente bi booleel ngir nga xam aji ragal yàlla jooju la yàlla boole nooy fexe ba xam ko mooy test Sëriñ Tuubaa li mu digal mooy bala nga ànd ak kenn na nga ko test wax tabiri rijaala xabla soxba bala nga ànd ak nit na nga ko test na nga ko natt wala tu saaxib xumran aw saarax ba bul ànd ak ku def bul ànd ak borom xeymante fi bari loolu Sëriñ Tuubaa moo ko waaye nag booy tànn it mu ne bul xool ci tànn gi jikko la ñu wax de ak xol ak jëfi nit ku ju rafet waaye bul xool mbu mu rafet bul xool mbu mu ñaaw laa tasdalil abda li xubxil malbasi maa taxaddudin wa kusri dansi bul xeeb nit mukk na ngir ni col gi dafa ñaaw mbaa dafa tilim mbaa dama nga it rubba di taxaddudin xadim tala nuuran wa sirran mi ilay xata nee na mën ngaa gis nit mu ñuul ko ñaaw lool tilim lool waaye ay leer la fees diggante ak borom wa rubba abdin xat ala inda al uyun ka annahu xutbu raaxi mën ngaa gis nit mu kawe lool ba fi mu ne tëll ñëpp jóg ni xutbu samaan baa ngi nii wa huwa kal xirdi ladar rahman da fekk moo golo ñooyam fa yàlla moo tax Sëriñ Tuubaa ni booy tànn nag waxuma ngay tànn ak col maa ngay tànn comportement kay waaye da ngay xool jikkoy nit ki ak ku melokaanam ak xolam nga tànnee ko noonu borom itte ju kawe dëgg nag lan mooy màndargaam mooy borom itte ju kawe boo jaxasoo moom xaal bi muy doxee moom xam mën laa bañ a wax benn baat di xëy rek nekk ci li mu nekk di kurkuri bu yàggee dana la wàll waaye kon itte ju kawe bala nga xam ne kii borom itte ju kawe la saa bu jaxasoo yow xaalam képp mën na laa taxa buur ay waxam it daf lay tegtal yàlla moom borom itte ju kawe moo tax ibnu ataillahi ni laa tasxab man laa yunxiduka xaaluhu wala yadulluka ala llaahi maqaal bul ànd ak koo xam ne ab xaalam du la puus ay waxam du la tegtal yàlla ma ni xaal mu yëg-yëg ak xam-xam lu mat di jàngale ci biir yoon mat ndax suñu borom dafa séddale wërsëg yi séddale dëkk yi séddale melokaan yi séddale lépp mu séddale ko xaal am na ñoo xam ne da leen sédde xam-xam kese te amul benn yëg-yëg am ñoo xam ne xaal la leen sédde muy yëg-yëg waaye amuñu xam-xam am ñoo xam ne suñu borom ñaar yëpp la leen boole na leen xaal ak xam-xam am ñoo xam ne ñaar yëpp leen yàlla xañ yàlla mooy maye doom yahabu liman yashaa'u inaasan am ñoo xam ne da leen di may ay jigéen comme soob yàlla mooy seet ku ko neex may ko jigéen ñi kese wa yahabu liman yashaa'u zukuur ka ko neex lay may ay góor aw yuzawwijuhum zukraanan wa inaasan am ñoo xam ne da leen di may ay góor ak i jigéen wa yaj'alu man yashaa'u aqiiman am ñoo xam ne da leen def ñu jaasir lu ñu am doom far kon yàlla mooy séddale ni mu séddale loolu nag la séddale lépp leen ma ne borom xam-xam kese bu antuk xaal mooy débat yi télévision yi ngeen di gis ni ñu def débat am fa ñaari waxtu bu ñu jógee ñu naan si waa ji jàmbaar dañuy fettas ni waa ji jàmbaar rek mu jeex waaye benn résultat du ci am waaye xaal nag
bu ante ko xam lu muy tekki ñaata moodu ñaata murid ñu nekk ci àll gëm Sëñ Tuubaa lool am ci pas-pas lool yëg ko lool waaye ñaata lañ dugal ci ku bokk ci dina ji ci yoon murid loolu mooy xaal bu ante xam-xam it doo mën a dugal dara ndax it nit ñi da ci am ñoo xam ne bala ñu dugg ci dara dañ koy gëstu bu fekkee ne yow léegi yoonu murid yaa ngi Sëñ Tuubaa am morom nga àttana jàng xasida lu ne nga def waaye bu nit ñëwee ne waaw yow li nga nekk xam naa baax léegi nu mu demee nga waaw Sëñ Tuubaa am morom laa ci xam loolu boo ko waxee ab xam mu dem yoon day jóg bàyyi la fokk nga mën ko wax lu leer loo xam ne xelam dana ko nangu te dafa am ci nit ñi ñoo xamante ne suñu xasee gëm dara lañ gëm moom day feeñ ci seen i wax di feeñ ci seen i jëf gëm-gëm bu nekk ci xol bu feeñee ci wax feeñ ci jëf rek fokk mu jeexital day wàll ñi ngay dendal fokk mu wàll nag mooy nga fexe ba nit mën a dugg si ci li nga nekk léegi nag waaye loolu li la ko mën a may nag mooy nga am ak xam am yëg-yëg am na benn étudiante américaine bu dugg ci diine islam te ñoom dañoo baaxoo bu ñu xasee dugg yi duñ duggantu te loolu liñ bëgg ci nit la boo nee waaw ji bu ñu ko xoolee muy dëgg boo nee déet joojee nga wax bu ñu ko xoolee muy dëgg bëgguñ nga ne waaw joo xam ne bu ñu ko luñutoo waaw ji du dëgg bëgguñ déet joo xam ne du dëgg mooy bala ngaa gëm xoolal boo xasee bay gëm na ngëm gi dëggu boo gëmut weddil ñëpp li seen nga daal loolu moo gën waaye nekkantu ci diggante bi du ñu yàq li bari ma ne am na benn étudiante américain boo xam ne dafa dugg ci diine islam li diine laaj mu di ko def léegi di muuru di julli di melukaan comportement bi yëpp mu yor am benn jàngalekat bu nekk ci université bi bañ gum bañ diine islam tax na bu ko gisee rek daf koy gêné muy wax lu ko neex ci diine ji di ko lépp xale bi calme rek bañ ko tontu du ko tontu ba mu demee dem mënul ci moom dara mu tàmbali ko xañ ay points yi mu war a mën a am moom lu mu ko mën a xañ dana ko xañ ba xale bi mujj dem ci direction bi ni leen kii dafa bañ sama diine ba àgg na ci points yi mu war a am sax dafa ma koy xañ ñu woo xale bi ñu woo jàngalekat yëpp woowaale jàngalekat bi ni ko wax léegi ni xale bi wax mu ne dafa bañ sama diine ba points yi mu war a am sax dafa àgg dama xañ ñu ne waa jeew loolu mu daal di wax ba mu waxee lam ëmb feeñ mu wax ci diine ji lu ko neex wane ni daal baaxut ñi la danga ñu xale bi ni may itam nag bi ma daatoon dugg ci diine la ma nekkoon laa leen di leeral ak ginnaaw bu ma ci duggee lan la diine def ci man bi mu koy leeral ñëpp jox ko itte di ko déglu ak doole jàngalekat boobu moom nar gedd daal génn dem xale bi leeral ba génnee kayit yu mu bindoon jox leen ko ci man bi ma nekkagul ci diine li ma nekkoon ak ginnaaw bi ma ci duggee li diine def ci man bañ ko yóbboo jox leen ko ñu jàng ko bañ xëyee ñeenti jàngalekat jébbul nañ ngir xale boobu moo lay xamal ni xaal bi bu àndeek xam-xam rek lu ne war naa mën a jàll waaye xam-xam kese jàllut xaalu kese jàllut ka ci ñàkk ñaari fi nag tuuf de soon foog nga boole xam-xam ak jëfe ko nag doog a mën a am xam-xam bi ak xaal al ilmu wala amalu jawharaani li xayra yi daarayni yajlibaani xam-xam ak jëfe ko ñaari gànjeer lañ yoo xamante ni yow adduna alaaxa loo ci mën a loo ci bëgg jënd rek mën ko ci jënd loolu yi daa mat di xam ba tey ànd ak borom itte ju kawe nag am na njariñ comme ni nga xamee ni ànd ak ku baax ni mu lay jariñ ak ànd ak ku bon ni mu lay lore noonu la ànd ak borom itte di yëkkatee itte nit ki noonu la ànd ak ku ñàkk itte di ñàkkal nit ki itte yonent bi dafa wax ni ki ngay toogal mu doon ku baax ak jataayoo ku bon mi ngi mel ne nga jataayoo ku yor lat ku lañ di ko jaay ak kii ëpp ab taar ki yor lat ku lañ di ko jaay nga toog ak moom mooy ku baax mu ni kooku benn nga jënd ci lat ku lañ wala mu may la boo jëndul mayu la it xet nga ciy génn di agsi ci yow mënu la ko xaj fokk nga am xet gu neex fokk moom lu mu la jël waaye nag mu ne kii ëpp taal bi nag benn mu lakk sa yére mbaa mu lakk sa yaram bu lëkkul sa yére lëkkul sa yaram it am na loolu mënu la ko te mënu la ci musal muy tàngooru taal bi fokk wax si yow moo tax booy toogal ak ku baax booy wut àndandoo àndal ak ku baax ndax fokk mu amal la njëriñ booy moytu la ànd ak ku baax ndax fokk mu lor boo ko yëg jaww nag dafa am jeexit mooy jaww ji nit ki dund dafa am lu muy def ci nit ki ndax am na benn waay boo xam ni dafa rey juróom-ñeent fukki nit ak juróom-ñeent doon laaj ku ëpp xam-xam ci kaw suuf ñu tegtal ko benn labbe boo xam ne bari noonu lu muy jaamu yàlla ñu jàpp ne xëy na borom xam waaye day jaamu yàlla waaye amul xam mu dem ci moom ni ko damaa rey juróom-ñeent fukki bakkan ak juróom-ñeent ndax su ma tuub yàlla dana ma jégal mu ne ko jégal kenn du la jégal mu ray ko mottalee ko téeméer daal dem ba mu demee laajaat ne ku ëpp xam-xam ci kaw suuf ñu tegtal ko benn borom xam-xam mu dem te ne ko damaa rey téeméeri bakkan ndax su ma jégalu yàlla dina ma jégal mu ne ko waaw kuy dox si diggante ak njégalu yàlla njégalu yàlla li fi nit kaa ngi jégalu yàlla di ko jégal ak loo mën a def
ne ko nag suuf si nga nekk moo baaxul da nga fay jóge comme nit ñu ba na fa nekk da nga fay jóge dem barab sàng nit ñu baax fa nekk nga ànd ak ñoom di jaamu yàlla boo ko defee yàlla dina la jégal mu dem ba ci yoon wi yàlla jël roo gi mu faatu malaaka yërmande daw ñëw malaaka yi mbugal yi daw ñëw ñu jëkkante ko kenn ku ne ni fee la jëm malaaka yi mbugal yi ne kii mës def dara lu baax kon sawar la jëm malaaka yërmande yi déedéet kii xol bu sell la jubloo ci yàlla fas yéene tuub kon àjjana la war a jëm bañ ko xëccoo yàlla yebal jëm mu ñëw àttale ni leen lu mu doon malaaka yi mbugal yi ne kii mës def lu baax mi ngi nii dee sawar lañu war a jëm malaaka yërmande yi ne kii xol bu sell la àndal jëm ci yàlla kon normalement dañu ko war a jëlee bu baax mun leen da ngeen di natt diggante fa mu jógee ak fa mu jëm dëkk bu bon ba mu jógee ak dëkk baax ba mu jëm fu mu ci gën a jege ngeen boole ko foofu ñu ko loolu atit man la bañ ko nattee mu gën a jegee fa mu jëm ci benn sabre képp ñu boole ko ci waa àjjana nga xam yërmande yàlla kon toujours yërmande la bëgg ci doomu aadama moom la namal nit ki waaye nag àndandoo bi ma jublu nag bokkut ak ndaje yii di xew nii wala nga ànd ak nit ki ci ab société bu ngeen di liggéey mbaa nga ànd ak moom di tukki ci ab avion mbaa automate déedéet waxuma àndoo mel noonu loolu àndandoo tukki rek la àndoo bi ñu jublu mooy seet koy àndal koy jëflanteel di jël ay jikko muy jël say jikko waaye bu dee façon àndandoo yooyu moom da ngay seet la nga ca man rek nga def ko muy jëndante ak jaayante ak ànd tukki wala jàngandoo wala nanga ma daa ciy génn waaye ànd piir nag lañ wax ne da ngay wut koo xamante ni bu waxee mu tegtal la yàlla bu jëfee mu tegtal la yàlla moo tax dund fii ci Europe gi ci Occident yi bu fekkee mën nañoo sos environnement bu mel nii boo xam ni suñ diine du rëcc suñ culture suñ aada dara du ci rëcc loolu wàññiw dara ñu di ko fi dund kuñ ci mën a xëcc la kuñ ci mën a xëccee ñun ñu musal suñu bopp bu fekkee mën naa nekk loolu benn jafe-jafe waaye nag bu nu wóoree ni environnement bi ni mënti nekk muy jaxasoo ñu gëmut dara képp a fi nekk te mën nañ laa yóbbu ci ak kéefar loolu nga defi toog dem ñi beeku kën parce que am tuuti adduna ñàkk àlaxira dara jël te sëriñ bi li mu wax mooy laa tashtari dunya bi uxra ya fata man baaxa nuuran bit du jaa fasa yan dem te soowu Afrique gee ñu nekk muy Sénégal ak la ko wër ay commerçant yu am pas-pas képp ñoo fa andi diine ja duggewu fa ci ay ngànnaay duggewu fa ci xeex waaye commerçant yi ñooy di commerce yi indaale ay jikko wane waale ko moo tax nit ñi xamee ko ba dugg ci diine islam kon moo tax nit ki jóg di wuti xam-xam fii ci Europe gi baa mu ñëw di wut si alal lu mu mën a doon rek na yor pas-pasam te dëggu ci rek mën na ci yóbbu mën na ci liggéey dina liggéey bu rëy waaye nag ki may wax ni léegi bu mënta fexe ba créer environnement bi na dem ñibbi mooy ki amul étude ju kawe dëgg-dëgg ku ko am dara mënu ko sens murit gu dëggal dafay dog mbir dafay dog lëf nde lëf du ko dog day cor lëf it dal di waa xuy wéy nde lëf du ko cor murit gu dëggal moom mooy pousse dara mu jàll waaye dara mënu ko pousse day mel ni ak ëkk ni ko sëñ bi laa waxee kon bu ñu doon indi misaal ci borom itte yu kawe yi di ci indi ay échantillon dañuy wax ni ka ci jëkk mooy yonente bi sallallahu alayhi wasallam yonente bi 20 fukki at ak ñett la woote taxawal diine yàlla matal diine ci ay loxoom mu nekkoon di ku daan nekk ci activité bu tëppale guddeeg ba ci suba ngoon yonente bi dawul xaar ba bañ di ko fekk fi mu nekk saa bu ma saan dégg ne ay noon ña nga barab sànq di ko fexeel day jug takk ab arme fekk leen fa ba ñuy jóg loolu mooy it yonente bi dé bi mu fi nekk xare na 20 fukki xare ak juróom-ñaar yoo xam ne dem na moom ci jëmmi boppam limu xare yi ñu xare te demut mi ngi toll ci 4 fukk ak juróom-ñaar yoon saxaaba yi doon ci moom itte jooy Abubakar ku ne xam ne borom itte la ndax taxawal ki mu taxawal lépp ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wasallam loolu ittee ko moom Omar kenn nattalu Osman Ali waaye naka noonu aimmatul arbaa borom ñeenti ngir yi nga xam saa boo tuddee islam sa xel dem ci ñoom imam Malik Shafii Abu Hanifa Ahmad loolu itte moo leen ko may ne du ak yaafus sëriñu tasawuf yi Sëriñ Tuubaa tudd muy Cheikh Abdul Xaadir Jilaani imam Abul Hasan Achadali Cheikh Ahmad Tidiane ñun ñëpp itte ju kawe la ñu àggee fa ñu àgg bu dee Sëriñ Tuubaa nag moom day école bu ñuy jàngalee itte école bu ñuy jàngalee itte ju kawe ndax digganteem ak yonente mën na junni at a nangam itte ju kawe weesu loolu ma nettali woon ci njëlbeen gi ni bi yonente bi ñëwee feeñu ko ànd ak ahlu badar ni ko loo bëgg dañu ko ñii nga àndal ci laa bëgg a bokk borom itte ju kawe dëgg day fekk seet loo xam ne nit ña ñàkk itte ñëpp dañuy jàpp loolu dafa jomb jàpp mustahil la moom mu taxaw ni war naa am te war naa mën a nekk loolu mooy itte ju kawe itte ju kawe moom da ngay fekk la nga jàpp ni jomb na nga jàpp ni daa war a taxaw léegi mooy ci ahlu badar la bëgg a bokk te pourtant dox na ci ba suñu borom may ko mu ne shahida lillahu bi anni waahidu min ahli badrin yàlla seere na ni kenn laa ci ahlu badar xaafa min il jaahil
mu yar ci itte jooju nag magi murid yi ak doomi boppam yépp tàmmulee ci Cheikh Mouhamadou Moustapha ba ci ak Cheikh Mouhamad al Mourtada ñëpp itte ju kawe ji suñu laa daan doxee fàttewu leen ko kenn xam ku ne xam ne ko dem ba am juróom-ñett fukki at yu tegal ba noppi nam daan doxee sensé wu dara loolu itte ju kawe lay teg Serigne Saliou bëkk de ba ñaari la fi jóge dem na ba yóotu juróom-ñeent fukki at mbaa ginnaaw bi ma amee juróom-ñeent fukki at la jënd 220 tracteurs ngir yéene woon a bay suuf sëpp est-ce que daf ko bay ngir àdduna itte ju kawe la ngir mu yàlla li doon wut ni deesu ko wut ci ñaari fan ñett ñeent juróom benn da nga koy wut ba ngi dajeeg soxla 220 tracteurs ngir am yéene bay suuf sëpp loolu mooy itte ju kawe mu daan soññ lool ba ne yi tarbiyewu ci yëpp yokk seen itte ni leen salaaw di ba muy nekk Thiès daanaa julli fajar ba noppi génn toog ci buntu bi waaye nit ñi may romb ñi di daw ñi di waaxu yii saa mu ne nit ñi am nañu yàkkam sax ba jël seen doogu mburu duñ toog talatoo seen ndekki dañ koy jël di lekk di dem mun leen te ñooñu dem mu ne àdduna képp la ñu wut yéen ñii di wut àdduna alaaxira rek kon farlu bu ñooñu farlu rek war ngeen ko dolli seen farlu te loolu mooy sandwich dañuy nettali sandwich bi nit ñi rek mooy xar mburu mi def si loolu sandwich turu benn tubaab la bu ñuy wax John sandwich sandwich moomu Angleterre la dëkkoon dafa doon ku daan ñi nañ def naan carte rek ba bëggut a jóg ci taabal ji mujj wax nañ ko xaral mburu mi rek mu di ko lekk léegi ñii ne déedéet dafa amul été ci liggéey ba amul jot toog di liggéey mu bëgg ñu xar mburu mi jox ko muy dox dem ñu dem ba bu ñu ne sandwich xel yëpp dem ci mburu moomu ñu xar waaye fekkee turu nit la nit ko amoon été ci dara bu ñor ko rek la ma ne lu nuy jàngee ci loolu yi sëñ Saliou def ba dem ba am juróom-ñeent fukki at bu jënd ñaar simili tracteur fas yéene bay suuf si loolu lan lañ ciy jàngee danañ ci jàngee ni itte ju kawe la yor tey jàngalee itte ju kawe waaye danañ ci jàngee ak déggam diine ci ne diine yemul rek ci kabar julli mbaa nga woor jël jukki bi jàng mbaa nga yor kurus di wër waaye liggéey ak jaamu yàlla loolu lañ ciy dégg ndax yonent bi dafa waxoon ne ku ci yoroon njëmbat di ko waaj jëmbat bis penc ci taxaw nii boo mënee fexe ba gaaw jëmbat ko balaa bis penc taxaw defal ndax ab yoon dana la ko fekk fayu yàlla la ci fekk kon dégg gum dégg xadis boobu moo tax mëst décourage te bu ñu xoolee histoire àdduna ba histoire àdduna jeex li fi taxaw lépp borom ittee ko yëpp taxawal ala qadri ahli al azmi tati al azaimu wa tati ala qadri al kirami makarim wa tasxuru fi ayni sigaari fi ayni al kibaari kibaaruha wa takburu fi ayni sigaari sigaaruha mu ne léegi àdduna mbir yu rëy yi ni ngi ñëwee si kam ni nit ñu rëy ñi toll wax ni nag da di nag nit ku tuuti lu tuuti day rëy ci moom waaye nit ku rëy lu rëy day tuuti ci moom borom itte ju kawe dëgg it du sànq waxtu du xool wax ju jëf ju mu war a jëf tey mu di ko bàyyi ba suba wala li nga war def ci suba nga bàyyi ko ba ngoon mbaa li nga war def ci suba nga bàyyi ko ginnaaw suba loolu borom itte ju kawe du ko def borom itte ju kawe jamono bu ne heure bi mu toll daf koy fixé fas yéene dara du ko ci rëcc ndax maa mada faata wala mu amalu xaybun wala ka saatu lati ànd fi àdduna lu la raw na li ñëwagul tey képp ci am tey moo tax fokk nga fonk tey jooji ñi am itte ju kawe dañuy dund wax ji yonent bi waxoon ni juróom a ngi ni yoo xam ne na ngeen ko respecté ndax juróom a ngi ñëw ci ginnaaw mooy booy dund na ngay exploité dund gi ndax dee ngi ñëw boo amee wér góorul gaaw def ci lu baax ndax wér dee ngi ñëw boo féexee am jot fexeel ba gaaw exploité ndax ñàkk jot a ngi ñëw boo doonee ndaw fexeel ba exploité ndax ak mag ngi ñëw boo amee koom gaawal jariñu ci ndax ñàkk ngi ñëw am koom dafa dabanteeg nit ci kaw yoon benn nit ki romb ko jàll mbaa moom mu romb nit ki jàll am koom dafa gaar rek koom nit ki lu mu womal benn mu dee bàyyi ko fi mbaa alal ji dem bàyyi ko Sëñ Fallu daan wax ni adduna lu fi nit am lu rëy rëy bu nelawee fàtte ko bu dee ñàkk ko loo fi am lu rëy rëy boo nelawee fàtte ko boo dee ñàkk ko moo tax Sëñ Saliou daan def bu ma saa jóg sax nga bëgg ko jàppale mun la ëpp naa def ndax ak télé kenn du ko gàttal ndax saa bu ñëwee jot day sëkk nekk nit ki lu mu mën rek na koy def parce que télé moom mi ngi ñëw jëlul sax gàttal jëlul yàggante da ngay télé boo fi yàggee da ngay télé daan wax ni ak télé kenn du ko gàttal ndax saa bu ñëwee day sëkk moo tax fonk waxtu am na ci borom xam-xam yu jëkk ñoo xam dañoo fonkoon waxtu am na ci benn borom xam boo xam ne toog na di liir soxna si ñëw ni ko léegi reer bi mun ko xaaral tuuti muy liir mu dem bu jàll soxna si ñëwaat ni ko reer bi mun ko xaaral tuuti soxna si dem ba gëmmentu ñëw indi reer bi jël kuddu gi di ko leel ba mu ko leelee ba mu lekk ba noppi mu
ba mu lekk ba noppi mu jël ndox jox ko mu gàllax ne ko tar na loolu ñoo ngi toll woon rek ci waxtu nu mu ñore ci boroom xam-xam yi may wax ne am na ci ñenn ci boroom xam-xam yi ñoo xam ni daanañu gëstu xam-xam ba fàddu ci biir gëstu boobu am ci kook day gëstu di liir ba soxna si ñëw ni ko reer bi mu ne ko xaaral tuuti mu demaat ba ci kanam mu ñëwaat ni ko reer bi mu ne ko xaaral tuuti mu di ko def ba soxna si gëmmentu mënut sa toog mu indi reer bi jël kuddu gi di ko leel ba mu noppee mu jël ndox jox ko mu gàllax ni ko mu dem tëri ba mu tëree ba fajar mu jóg ni ko indil ma reer bi mu ne ko reer nga bu yàgg de ngir itte jum jox la mu nekkoon. am na ci ñoo xam ne joxoon nañ itte waxtu ba àgg ci diir bi ñu dugg ci wanag wi sax ñàkk a continuer li ñu doon def ak yàq lañ ko jàppe ba fañ toll woon ci ab liir dañuy jox nit mu tolloog ñoom ca wetu wana wa di yëkkati kàddam ci kaw ñuy concentré déglu loolu muy wax. bu dee ci wàllu jaamu yàlla it itte la nit di def fokk nit ki jox ko itte ba fuñ see àgg mën ca àgg ma ne am na ci nit ñu jëkk ña saxaaba yi ak sëriñ su jëkk ñoo xam ne dañu daan def bis set dañu wàcce ab kaamil ci alxuraan bis set dañu wàcce kaamil am ñoo xam daanañu wàccee ñaari kaamil am ñoo xam dañu wàccee ñetti kaamil am ci ñoo xam ne ñeenti kaamil ci bis bi am ñoo xam daanañu wàccee ba juróom-ñetti kaamil ci bis bi daanañu ko wàcce waaye loolu itte ju kawe lay teg itte ju kawe it dafa dàqonte ak topp bakkan dafa dàqonte ak topp bakkan moo tax sëriñ bi ne al akla xallil wal manaama yaa murid wala tuxaalit alladi laysa yufid mooy na nga néewal sa lekk yow murid bi néewal say nelaw néewal sa jaxasoo ci lu amul njariñ kon xam ittey borom itte yu kawe yi dana yokk itte am na ñaari nit ñoo xam ne dañoo àndoon ne dañuy wuti ku leen yóbbu ci yàlla ñu wax ni ñu dem ba fekk nitu yàlla koo xam day liggéey ci cere lay defar ñu ne ko dañoo bëggoon ngërëmul yàlla bëggoon ànd yow liggéey mun leen ci lii laa nekk bismillah kenn ki di taxani matt mi kenn ki di xambu taal bi sëriñ bi di liggéey cere ji waaye bañ ko defee dir bu gàtt kenn ki topp sëriñ bi ci ne ko damaa bëggoon nga jox ma sirru nga jox ma mbóot moo xam ni dinaa ci mën a amee li ma bëgg daal li may bëgg lépp day leer mu ne ko damay bañ su ma la ko joxee nga bañ koo àttan mu ne ko jox ma rek ba mu ko sonalee mu wax ki mu àndaloo ni ko ndax ma jox ko mu ne ko waaw jox ko bu fekkee sax xel na ko na ko sëriñ bi yëkkati sirru bi jox ko ñetti fan la fi amaat ci àdduna faatu waa ji jël ab sirro moom daal dem ba mu demee am kasfu am fatu yëpp mu am di ñaan muy nangu nit ñi fàq wut si ko ka ca des moom des fa ak pas-pasam fas yéene liggéeyal sëriñ bi ci njaboot gi mu fi bàyyi sëriñ bàyyi na fi soxnaam ak ñaari doom yu jigéen ak benn doom bu góor mu continuer di liggéey ci cere jooju di leen ca dundal ba soxna si rakki sëriñ bi takk ko dund boobu wàcc ko muy liggéey di leen ci dundal ba ñaari doom yu jigéen yi sëy seen dund wàcc ko mu continuer ba doomu ju góor jafa nekkoon des dem gàddaay moom dem booru sow dëkk ji fa mu daal di xam ne kon wàcc na mu jógee fi dem ca barabu sëriñ bi di ko tàggu ji ba mu ñëwee ba ca barabu sëriñ bi toog fi suba ba yor ba mu jógee bëgg a dem cofeel gi jàpp ko bu mënti dem mu dëppaat toog dem ba digg bëccëg mu dem mënti dem mu dem ba ngoor dem ba fanaan fa bët set wecc ba mu xëyee di dem nag la dajeeg Xadir mu yëkkati sirru jox ko ni ko sirru baa ngi nii mu dem ba ci yoon wi mu romb ab dëkk boo xam ne dañuy taxan mat di taxan di dajal tax mun leen lu mu doon ñu ko defee am ko fi wax njaaxum goo xam dañu ko war a rey lakk ko mun leen comme doon ñu won ko muy mbokkam moomee laajoon sirru ba ñu joxoon ko moom nee na xàmmee naa ko waaye moom xaal bii mu nekk tax na xàmmeetuma ma laaj ko ni waaw lu la andi fii mu leen dama leen a wax mu ne ko dama leen a wax sama dëgg ñu ne ma ab yëfar nga bëgg maa rek mu ne ko loo leen wax mu wax la mu wax mun leen def leen ndànk bu leen ko def dara ma gis bóor bi ku leen ko rey la ñu ne ko bóor bi mu dem ci bóor bi ne ko yow yaa joxe ndigal ñu rey diw mu ne ko waaw ndax borom xam-xam yi ñoo àtte ne dañ ko war rey ndax dafa wax njaaxum goo xam daal rey képp dañ ko war rey mu ne bóor bi lan dinaa la ko xamal mu ne ko waaw mu ne ko nit ku ne suñu borom boole na ko ak ñetti téeméeri malaayika ak juróom benn fukk ñu di ko gàtt gis nga bakkan boobu boo waxee ba rey ko malaaka yooyu fu ñu toll di tudd sa ñaawteef boobu nga def te saa bu ñu ko sikkaree dañ la koy bindal mu doon ñaawteef bu la war ndax attan nga ñaaw lu toll nii mu ne ko déet maanaam borom xam-xam ñoo àtte ne dañ ko war rey mu ne ko war borom xam-xam ñu borom xam-xam yi mun leen léegi lu tax ngeen bëgg ko rey ñu ne ko dafa wax loo xam ne ak kéefar lañ ko war a rey mun lu mu wax ñu leeral ko mun leen bu leen gaawtu da ngeen koy woo mu ñëw bu fekkee li mu wax zahir si tekki na ne ab yëfar lañ ko war a rey ngeen laaj ko lan la ci jublu lam ci jublu bu dëppoo ak kaw gi ngeen rey ko bu dëppoo wut nag ngeen xam nag léegi yéen gaawal ñu ne ko loolu da baax daal di wooyi borom bu wooyi waaja bu mu ñëw ñu ne ko
lii nga wax la ci jublu mu wax lam ci jublu mu doon lu leer lu ñu mën a dégg noonu la ko soobee moom ma yàkkamti wutam pour war leen la léegi yoonu yàlla itte ju kawe la laaj ak ñàkk a yàkkamti moo tax sëriñ bi dafa wax ne wala takun lil fathi da stijaali li annahu al mahidu lir rijaali ak fathu te mooy dem ba mbooloo mi faq wut si la ngay ñaan muy nangu ñi ñaan loolu lépp ëpp naa yàkkamti ci tasawuf la wax ndax loolu dafa mel ni mbërëg ci nitu yàlla daf lay gàllankoor kon ñu daaneele rek wax ni li ñuy jeexale mooy wax ni borom itte yu kawe yi di leen jàngat dana maye itte di leen xam dana maye itte dina xamit nga xam fi nga toll yow ndax yow bu fekkee da nga xëy di jàng juróomi si par bis way ci ba jàpp ni yow naaw képp la des ñun la am na ko daan wàcce juróom ñetti kan par bis da nga xam ni metti doxul dana la soñ te it nag am na cër yu kawe yoo xam ne muy cëru àdduna muy cëru àllaxira am na cër yu kawe yoo xam ne pour nit àgg ci ñett yi mënta ñàkk mënu ko ñàkk a boole fokk mu am pas bu dëggu fokk mu am itte ju kawe fokk mu farlu fokk mu am jom yii moom pour nga am martaba bu kawe moo xam mbirum àdduna la moo xam mbirum àllaxira la fokk nga boole ñeenti mbir yooyu da nga am pas-pas yi da ngay wut da nga am itte da nga farlu da nga mën a muñ am jom te it dañuy wax ni àll bu Afrique bi boo fi demee ñaari mbir nga fa fekk ñaar gaynde gi fa nekk ak kéwél gi gaynde gi bu mënta daw lool du dund kéwél gi bu mënta daw lool du mucc kon foo mën a toll rek xel yi moom dañu ko soxla ci yow booy gaynde xel yi dañu ko soxla ci yow booy kéwél gi dañu soxla ci yow kéwél dañoo soxla ci yow dund bi dañoo soxla ci yow xel wi gaynde gi dañoo soxla ci moom aw xel kéwél gi noonu gaynde gi bu mënta daw lool du dund kéwél gi bu mënta daw lool du mucc kon foo mën a toll ci àdduna rek aw xel lañ soxla xel wi bu mu taxaw mukk ci àdduna ma daaneele xissa boo xam ne sëñ Seexum sëñ Saliou moom ko nettali bu yàggul nee na sëñ Blaat ak ko waxoon sëñ Blaat nee na sëñ Blaat dana ko sëñ am su daf ko wax ne ko ndax seeteegul nga sa baay Cerno siyaare ji gun nga ko nee na ma ne ko déedéet mu ne ma na nga dem siyaare ji ko ba ma siyaare jee borom daaru mu ne ma ba ma ko tàggoo bay dem mu ne ma mën naa laa joxum sàq mën naa laa joxum fas lu ne mën naa la ko jox waaye nag du ma la jox loolu li ma la jox di lépp lu sa baay am moo ko may te loolu de benn baat képp la muy lan muy jom daal mooy li nga xam ne fu sa baay ak moo ko àggale jox naa la baat boobu na nga ko gànnaa yow jërë ngeen jëf asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh